léegi ñu ñëw ba fan yi ci ginnaaw am ñu jug ñiñ naan les candidats recalés dem ci Macky Sall ba soulever fa problème mu Diomaye mu ne leen liberté provisoire du Diomaye opposé wu ma ci bu ko dugalee na dugal demande de liberté provisoire Aïssata Tall Sall reprendre ces mêmes paroles lan moo waral loolu Issa lañ bañoon démb tey ñu ñëw ne léegi na ko defaat pour ñoom ñu jox ko. waaw sëñ Babacar yéen a ngi may dégg ah. ñu lay dégg waa. Sélectionnez le nom. man nag maa ngi doon cons live bi quoi. gars yi wax nañ fi lu am solo. en fait dama lay xam nga wax jooju beesul bu ma la renvoyé sur rappeurs yi bi ñu demee seeti Macky Sall. voilà comme quoi ñoom dañu bëggoon bon am na leneen lu doon yóbbuwoon mais dañu def benn plaidoyer aussi pour. Abdou Karim Gueye Abdou Karim boo xoolee même réponse bi la leen joxoon na dugal liberté provisoire après ñu jàpp ko mais xam nga lan moo ci yéem yo la question c'est de savoir c'est pas dafa war a génnee Bassirou ou pas la question pour moi non si on reste sur les principes mooy lan la Bassirou Diomaye di def prison xam nga ñun parce que loolu suñu position nekkul ci génne ñun ñaanuñu kenn comprendre nga. tey la question mooy Bassirou Diomaye lan lay def prison. parce que nit ñi dañuy fàtte benn affaire Bassirou Diomaye dañu ko jàpp parce que dañu ne dafa porter atteinte à l'honorabilité en tout cas à des institutions mooy bi mooy la clochardisation de la magistrature. mu nekkoon benn Ousmane Diagne wax mu ngi ko doon soulever sànq mu nekk. flagrant délit parce que c'est un post qu'il a fait sur Facebook da nga koy jàpp nga jugé ko. non seulement dañ ko waroon jugé mais dañ ko jàpp yóbbu ko instruction. et li ci yéeme mooy bi ñu demee ba 6 mois yi expiré est-ce que comprendre nga. dañu jël charge yi nga xam moom la ñu teg Ousmane Sonko ñu teg ko pour téye ko prison donc la volonté de le maintenir en prison ñoom wane nañ ko. manifester nañ ko waaw. manifester nañ ko. donc c'est une volonté politique ñun ñu indi une réponse politique. xamuñu yàlla ñu yàlla suturaale. qu'il le mette en prison qu'il le laisse sortir baaleen ma ci kàddu yi nag parce que ay kilifa ñoo ñuy déglu ba on en a rien à foutre en fait bu dee mën naa ko waxee noonu. non noonu baax na sax boobu baax. ñun dañuy politique te dañu mën politique tey dañu yóbbu Macky Sall benn position boo xamante ne nii mooy nga bàyyi ko nga ñàkk ko bàyyi jàpp nga Ousmane Sonko ñun foofu lañ toll ci politique parce que état bu nekk rek ak réponse bi ñu indi. tey on a tellement travaillé sur le plan politique que. jàpp Ousmane Sonko amul njëriñ jàpp Bassirou Diomaye amul njëriñ day gën a métti ci moom man lecture bi ma am sur le fait que les recalés ont demandé la liberté provisoire de Bassirou Diomaye man pour man il fallait mettre quelque chose sur la table des Sénégalais. parce que ça yi gis nañ recalés yi dem à part Cheikh Bamba Dièye tout le monde ñoom ñëpp c'est des alliés de Macky Sall. mais bi ñu demee Sénégalais yëpp jiitu ñu anticiper ruubee leen ba ñu xam ne report du am. Personne n'a discuté de report alors que report bi moom moo nekkoon l'enjeu mais il fallait mettre quelque chose sur la table quelque chose boo xamante ne ni lu Sénégalais yi mën a dégg la te xam nga lan nga fay jàng gars yi xam nañ bu baax ñi demoon Sénégalais yi lan lañ bëgg a dégg ak lan mooy enjeu yi parce que bi ñu fa génnee à part la question sur le report lan moo fa génnaat ci lu gën a fës on a parlé plus de la libération de Bassirou Diomaye qui n'a pas été recalé que de recalé xaw ma nag dégg nga wax ci. naa lu baax. ay recalé ñoo dem parce que dafa am ay problème recalé li leen yóbbu mooy lañ la ñuy def ba remettre leen dans le jeu. ñu bàyyi ko di waxu Diomaye. ñuy dem di wax poser une problématique sur quelqu'un qui n'a pas été recalé. parce que la question c'était sur le report bi kenn ñëwu ko laal ci ñoom parce que l'opinion a dit non. man li ma doon xaar mooy vous les recalés voilà ce que je vous propose je vais faire telle ou telle chose par rapport à vous donc dafay wane que ne nii Macky Sall nga xam moom mooy seen hôte nii ñi fa demoon c'est-à-dire il y avait pas de la matière à aller voir le président de la République maintenant sur la question du conseil constitutionnel wax lañ fa waxul man je considère que gis nga loolu yëpp dafay ñëwaat ci benn affaire ñun lañ doon wax ñun ñoo am problème ak yoon gars yi di toog ci plateau télé di chronique naan Ousmane Sonko na wuyu ji gars yi dañu war a respecté yoon. ñoom Badara Gadiaga sa copain. Badara Gadiaga sa copain. waaw
Il n'y a pas d'alternative à la justice. Et pourtant Cheikh Tidiane Gadio nga xam buñ ko invité woon ñoom seen plateau jàkkaarloo fa ñuy nekk naan le panafricain monsieur le ministre di ko tàggal di ko def lu ne ñoom gëm nañ que ne le contraire bu Badara Gadiaga wax mooy y a une alternative à la justice mooy il faut aller voir Macky Sall amul tax parce que il considère que Macky Sall c'est quelqu'un qui est capable de tordre la justice loolu lañ ciy jàng bu doon bi ñu nee dafa violé bi mu nee dafa violent nga dégg mu sell mi loolu c'est une réponse politique boo demee ba tëj ko prison nga dégg ñu naan ko nam nañ la c'est une réponse politique parce que moom mi ngi doon xaar jàpp Ousmane Sonko ñu wàcc tasaare dëkk bi pour mu repousser élection yi ñun ñu ne ko non on va résister autrement en fait loolu nag ñett la mooy li Ousmane Sonko def ci ñun mooy ñun maturité ak aussi lecture bi ñu am parce que celui qui est capable d'entendre le discours de Ousmane Sonko doit être capable de savoir comment réagir sur telle ou telle situation mais beneen dimension bi gën a am importance fa laay tëjee mooy lii Ngagne Demba Touré soulevé keroog Oustaz Al Amine soulevé ko ñu bëri jàpp ko même le président Ousmane Sonko dans son discours son avant-dernier discours avant ñu ko jàpp mu ne lii du rek combat politique combat spirituel la c'est la main de Dieu et la main de Dieu boobu noonu boo ko xoolee ci l'affaire Adji Sarr rek fa laay jeexalee day wane lépp li nga xam moo ñëw ci kadaw dindiwul nag njàmbaar bi nekk ci Ousmane Sonko ak stratégie bi nekk ci moom parce que wane na ko dernièrement avec les vidéos ak stratégie bi mu tëjal mooy ci benn guddi Babacar Sénégal bi ñu nekk bëri na ay médecins yoo xamante ni boo leen jëndaloon sandwich ñu reeree ko rompre leen ci benn guddi yàlla dajale Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram dajale Maman Ba commenceuse dajale capitaine Touré dajale ci chaîne bi nga génn ci guddi googu noonu ñuy topp ci chaîne bi yëpp dajale général Tine dajale le Baye Falla est-ce que comprendre nga dajale ay nit ñoo xamante ne nii tey ñëpp yàlla dafa def ci ñoom iman ñu taxaw ci dëgg c'est-à-dire foofu noonu man pour man yàlla rek a fa feeñ parce que Adji Sarr nag au-delà de ñooñu yàlla dafa def aussi ci ñi ko doon def cuune parce que Adji Sarr mënoon na yuuxu rek xotti ay yéreem Ousmane Sonko yow jàpp ko ci flagrant délit waaw wala déet. loolu yàgg naa ko wax de Issa. si loolu yàgg naa ko wax. soxlawuloon ay man su ma ko doon tëgg soxlawul ay pistolet ay nangam. Adji Sarr dañ jékki-jékki rek yuuxu xotti ay yéreem. billahi soxlawul sax ay général yooyu noonu Moussa Fall ak ay ñeneen doon yu nekk. si yuuxu rek xotti ay yéreem gars yi ñoo jàpp flagrant délit tentative waa koñ bi ñoo ñëw waa koñ bi. tentative de viol mais xoolal li yàlla def. viol menace de mort wala ñu ne benn arme ñu ne déedéet xam naa sax boo demee boo leen bàyyi woon bu dit amoon ñeenti loxo ñu ne ñeenti arme la mais loolu yëpp ay misaal la ay jàngat la boo xam ñun dañ ci war a def dara ñoom ñu war ci def dara te moom mooy tax aussi yaakaar bi da nga koy am moo tax man musuma am sikki sàkk que ne quels que soient les sacrifices yi mu laaj nous irons jusqu'au bout de notre logique te yàlla dinañ ci defal sutura amul kenn ku jóg ay ndaw ànd ak yow ngay xeex dëgg te amoon ndam question de temps la yàlla na question de temps won nañu ne lii luy bar lay doon parce que dans l'histoire du monde jamais un homme populaire un politicien mosuñ la dugal sur des questions de mœurs nga en 2 mois nga lijjante ko les affaires sont là mun nga dugg ci àdduna bi l'affaire Dominique Strauss-Kahn ak keneen Bill Gates John nu ko tuddee sax Clinton ak keneen kun fi mos a affaire de mœurs ay 10 ans après 5 ans après 20 ans après 40 ans après dañ koy élucider donc yooyu yëpp ay misaal la yoo xamante dafay war a tax ñu suñu xel dal que ne yàlla defal nañu lépp léegi la balle est dans notre camp c'est à nous maintenant d'aller chercher les 70%. Ça n'a pas été décrété par le président Ousmane Sonko. C'est pas un divan. C'est des 70% qu'il faut aller chercher, surtout dans le monde rural. Je vais terminer. Moi, par rapport à brasserie et à carte électeur, ben patron mom ko wax. C'est-à-dire désormais man lima japp moy bala nga jaay nit brasserie mu koy jël diko tak laaj ko ndax yor nga sa carte électeur. Fofu lay tejé.